ah waaw ñooy doon macha allah ba xam ngeen sañ-sañ yéen. ah nga yàq kii lakk baa ngi nii. maa jaar na yoon rek. macha allah. xar mi dama cee sonn de. kay moo tax ma defal la koy kii bu baax. mu dugg naa fa. kay defal la code de gi. dara gi foo yaakaar rek dinaa fa sama tànk. maa la ko wax. moo tax maa sa bàyyi ëwal kenn nga afuti sama mbaq ren ni loolu ci dara. lii laalu ci dara. kon baax na dama ko napp. jël leen. waaw ren moom sama mbaq laa fi ne tam xarit ndax bul fàtte ne. damaa bëgg a bokk ci ñiy dem Espagne. konkaane laa war a xar géej gi te ku réeru ci tam xarit du ci géej gi. la yéen a sax nga dem ndax boo demee ma xam naa situation bi nekk day changé. en plus bul fàtte ne ay saat am bi 2 mois di des. damaa bëgg buñu koy ngénte sama mbaq yi nga barkeelu si jox ci El Hadj Diouf ndax xar mi xam naa moom sakkan quoi. xam nga réew mi temps xar yëpp a yooy. dara jógut. sama taw bu jigéen bi tey moom coow amul dara amul. ñëw ne ñu lekk ko ci ndànk jàmm ak salaam. barke borom Tuubaa. Mbay sama maam newoon na ma amal mbaaxul leble waaye na nga am ful lay fay yow. dëgg la. surtout bis gi sa ngoon su mu jël sama xaalis mu planté ñay ànd bisimilah dégg nga. jërëjëf ka. yow jërëjëf. problème yaa ngay démarré. dama nekk sama waay. loolu am na. balaa yow dañoo yàgg. suuru dëgg si sa ngoon rek bu ma koy jël si moo planté ñay ànd. bu la dara dàq incha allah benn boobu nga tudd du ci am. boo ñëwee ma jox la sa xaalis. jërëjëf. yombee dinaa. yombi naa woo. Mbay. dégg naa la. Mbay. ñaata yoon laa la woo. ñetti yoon. suuru Tabaski sa ngoon su may jël samay 300 000 ma ko planté ba yaa xarmaa ko. jërëjëf jërëjëf Ndiaye surtout sa ngoon ñëwal dinaa jox say 300 000 ci ni maa la ko wax. yow nag waaye dinaa ko def. waaw waaye sama gul la rek nga jërëjëf Ndiaye. yaa bari jikko nag tey jikko moom heure bu la neexee lay génn. ba suuru Tabaski nit ñi teg lakk war a dëgg mu. waaw Diagne. xëy na ngi siyaare. bàyyi jàmm. du yow moom may. ah lu xew. li ma fi indi xam nga. papa kii moom tàng na ni. suñu Diagne ñi ma ëpp lépp teraanga la. loo gis nañ ko def keneen loo gis nañ ko waxtaanee koy jiitu. yaa ngi dégg yow sama waay sëñ Diagne. nuyoo ma nuyoo ma. dafa ne xam nga. waaye lan moo xew. ñëwoon noonu de moom. ba pare koo ci nuyu mu ne nuyoo ma. ni jaay gaawee ñu lu xew. waaw métti na ku nekk ci yéen ñaar 100 000 francs la ko war a def. yàlla dogal na fi ñu nii xaalis bi nekk fi waaye am naa ñaar ñii te jar nañ lépp 100 000. ba nga yow muy am naa ñaar ñu ëpp 100 000 loo xalaat. yéen bi sas bi fayee leen bor yi. lu ma dugg yéen ma ci dugal yéen a tax ma leb xar mi yéen tax ma leb 200 000 jàmbor yi li nga sol foo ko jëlee li nga sol foo ko jëlee yéen ñaa ngi ne ku ne 100 000 ngay xottee leb naa 200 000 jàmbor seeni borom ñëw nañ yéen laay fayee wasalaam. da ngeen di dem de yaa wax dëgg. jàppale ngeen yóbbu. ne ku yor marchandise bi naan jàppale ngeen yóbbu. jàppale ngeen yóbbu de. waay kan. waaw coono yëpp mi bari. kii jarul lépp 100 000 xam nga ne kii xool li ma xool ñu ma ëpp na 100 000 jëlal dem yow jëlal kii nga dem jàmm na ñooy. fabal. kii moom jëlaat nga 100 000. seen loxo yi téye leen ko laa wax. téye seen loxo yi. jubal. xam nga yow man de yow. ba xaw ma jël leen de. léegi nag laa bëgg nga yow leen doomu. man du ma jigéen du ñuy jaay du ma marchandise. waay gars yi nag laay soog a xam de. Mbay amoo benn Mbay waxal ak man sa bopp. yow sama xaalis. yow mënoo noppi nga waxal ak ma. waaye kii laay waxal sa waay. dinaa Mbay leen fay nag su ma koy woyaani wa ilaa ma koy ñaani dinaa ko def waaye da nga xam ne tey ñàkk nga ma ñàkk nga sa doom. yéen a xam de yéen a xam ba ma leen xamee ba léegi coono si laa bi dama laa jur yaakaar du ma amal njëriñ ma jur nga yokk koy coono. ba xoolal li yow ñëw nañ ni dem di ma dama raxate mais boo de ngërëmal ñaari wëdd lu ko di waaye doo xam yow moom ngërëmal wëdd ni la rombee rek fa nga xam tamit yéen a xam ak ñoom loolu metti na ma ko teg jaay na ngeen def Mbay na ngeen def. muy sant bu baax ngeen def arikal ma yaa ngi jàmm Mbay sama xaalis laa jël. benn maa la waxoon bis bi heure bi ci ngoon nga ñëw ma jox waaye yàlla dogal na man maa ngi nii jur ma ñaari dërëm góor la jigéen ñaari jigéen laa fi amoon doom ji jigéen jabar ji jigéen fayee naa ni bor maa ngi nii maa fi des lu may doyee góor. loo ko doyewut yow waxoo ma jigéen naan ma góor. ah góor fi des de sa kër gi lan moo fi nekk lu am njariñ. xoolal ay bërigo sagaru mat la. loo fi mën a fayee ko nga jël loolu lii laa am man nag lii laa am fayee naa samay jabar bor ak samay doom fi ne nii moom bëjatuma ci dara léegi nag maa ngi nii da nga may mën a fayee ko loo xam defal maa ngi nii supp ma wala nga ñeex ma yaa xam de man fay naa jot suba première heure pelante baa ngi nii na nga teel a wujji police. ñu door la ba jàmm damu caabi. jërëjëf pelante comment ma na wuti lu ma ciy dund fayee naa sama jabar gi taxoon may sonn bor lu ma ciy dund man naa ginnaaw moo ti ma naan asib de léegi mi ngi nii li doon ma fi jot ci àdduna
soxna sa borom kër mënu ko ci problème léegi fay naa ni bor ana 200 000 xar mi ni ñu koy jëriñoo man damaa sàlle ko xar ah léegi mi ngi nii góor gu ci am jabar loo am ci lu baax defal ko boo amul muñal jigéen ñi nañ yërëm borom kër yi waaye li métti na waay man naa ne si tëddee ënd bu ko dama ci dara waaye gam dolli muñ bi ñu dese loolu mooy li gën ci ñun ndax moo nu teral bal ma ak bal na